di leen di gërëm di leen di sant dañoo dalalaat tey association sociale bu marché Ndiarème Doumbé Diop ñu ñëwaat fii tey ci hôpital bi comme ni ñu faral di defee ci seen énième sortie laay wax ndax mënatuñ koo woññ sax bari na macha allah donc nee na ci 37e muy fanweeri génn ak juróom-ñaar ci lañ toll tey yoo xam ne ba ñu sosee association bi léegi seen loxo génnul ci malade hôpital yi tey ñu ñëwaat fii ci hôpital Louké tolloog mardi le 17 octobre 2023 kon ci turu directeur hôpital bi Bokar Oumar Sow et man en tant que représentant du service social maa ngi leen di dalal di leen di gërëm di leen di sant di leen di jottali nuyoo directeur ak cant directeur ndax xam nañ li ngeen di def fii ci hôpital bi defalu leen ko kenn kudul moom ndax suñu sañoon malade bu dugg ci hôpital bi lépp hôpital la war muy garab muy analyse muy lal muy yëpp da nga ko fiy fekk mais nag jamono moo xaw a tar ba loolu hôpitaux yi aussi dafa mel ni kër yi rek et li gàllu seen ndodd yi bari na te am bi demeewul noonu kon suñu amee ay partenaires yu mel ni yéen ñu ñuy gunge ci fànn woowu dañ leen ciy gërëm di leen di sant di leen di ñaanal xam nañ ne naam soxlawu leen woon filmer sax soxlawu leen woon kii mais dafa am ñoo xam ne ñoom ngeen bokkal mbir mi muy askan wi comme dañuy yëkkati seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko jëmale ci yéen pour leeral ne aussi ñoom jot nañ ko yegg na fi kii moo waral filmer bi rek mais su ngeen sañoon sax xam naa kenn du filmer mais nag lii da cee baax ndax transparence dafa am solo dina gën a ñaax ñi nga xam ne tey xëy na ñu ngi yox yi defaguñu dara suñu gisee lii ñoom aussi mën na leen a gën a soññ ñu xam ne lii jaamu yàlla la naafila yemul rek ci julli mais fekk ay doomu aadama yoo xam ne dañoo toll diggante nga yëkkati sa alal joxe ci ngir yàlla te defe naa dara gënu cee sensible mbirum wér-gu-yaram tey soo gisee ma indi leen fii service bi dafa nekk service particulier xam nañ ne pédiatrie ay tout tànk rek a fi nekk ñoo xam ne mënaluñu seen bopp dara te des fois seen waajur yi aussi seen loxo di jot seen ginnaaw moo tax pratiquement ma leen di defal traitement de faveur kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen di sant sëñ Xabaan yi ak association bi ak ñi nga àndal yëpp képp ku ci dugal dërëmam yal na ko yàlla suñu borom fay payu suñu borom ngeen ciy sàkku suñu borom lañ leen di bàyyee moom moo am pay yal na leen yàlla fay en tout cas kontaan nañ ci turu directeur kontaan nañ ci turu personnel bi fi nekk ak turu malade yi amel nañ leen cant bu baax a baax a baax jërëjëf daal nee na jërëjëf nag baat bu gàtt la mais ku deful dara doo ko dégg kon nag jërë ngeen jëf kontaan nañ wasalaam. waaw man li ma ciy wax rek mooy du soññaat askan wi lii ñuy dugal ci biir social bi defaluñ ma ko defaluñ ko xabbaan defaluñ ko imaam kenn ku ci nekk sa bopp ngay defal dërëm bu ci waay def sa bopp nga ko defal ndax fekk nit ku tëdd daanaka lim am bëriwut dooleem bëriwut junni bi mat rek sax soo ko joxee xolam sedd waxuma laak boo ko joxee lu ëpp kon nag askanu Njaaréem yépp ñi ñëwoon nañ yokk seen doole ñi ñëwagut nañ ñëw dugg ci lii daal ku ko gis ak jaamu yàlla la jaamu yàlla gu mat sëkk la kon nag képp koo xam ne rek yaa ngi koy dégg ca bokk social bi deel yokk sa doole yokk ndimbal li du jariñ tey nag waaye dina jëriñ ëllëg ku fekk sa mbokk mu néew doole nga dimbali ko yàlla dina la fay wasalaam maa ngi leen di sant yéen ñëpp di sant Xabbaan yow mi nga xam ne yaa andi lii dugal nu ci ñun ñëpp ñu nekk ci kon macha allah yal na nu yàlla defal jàmm te ñi nekk ci hôpitaux yi yëpp yàlla dimbale leen ban dellu seen kër ko munut yàlla na yàlla dimbale ba nga man ba kenn du la dimbale barke Seydina Mohamed. asalaamaaleykum noo ngi nuyu waa Njaaréem di nuyu ñi nga xam te noo ne ci diaspora bi di nuyu tamit sunu waa ju baax ji muy Samb ak ki nga xam ne mooy directeur bi hôpital bi DG Bokar Sow nga xam ne ñoom ay membre lan ci social bi non ñun ak ñoom nu àndandoo di liggéey ensemble di jël nuyoo bi di ko teg seen loxo ngeen nuyul nu rek personnel bi nekk ci hôpital bi yëpp di la wax ne yow da ngaa baax rek mais lu baax yéen doo nga bëggu leen ñëpp ko bëgg ñëpp ko bëgg yow tamit gis na li ngay daj bu baax ci malade yi yow mi yor action sociale bi waaw kon bu loolu weesoo dañuy ñaaxaat askan wi rek ndax santé moo yorum réew santé koo mu doo mën a def dara social bi nag li tax nu sos ko danoo ne ca marché Doumbé Diop chaque ñaari fan ñetti fan wala duñ toog benn fan bu jëlal
ay nit di jóge fii ci hôpital bi di yor seen ordonnance di dem ca marché ba di yalwaan lu ñu jënde ordonnance yi muy lu metti te santé moom mooy priorité bi njëkk cim réew kon noo ngi ñaan autorité yi ndax réew yu bëri sax léegi seen wàllu santé bala noo def dara santé bi la ñuy njëkk a taxaw ba pare ndax santé soo ko amul doo mën a liggéey doo mën a def dara mais Sénégal santé bi dafa sooxe surtout diwaanu Njaaréem bi ay nit a ngi ñàkk seen bakkan ñàkk am luñ fajoo moo leen koy teg kon noo ngi ñaan autorités yi yor wàllu santé bi nu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci wàllum faj mi ndax santé moo yorum réew soo ko amul doo mën a def dara waaw te nit ñaa ngi sonn nag coono bu metti ci hôpitaux yi ñi ñaa ngi ñàkk seen i bakkan ca ñàkk am luñ fajoo moo leen koy teg kon loolu la ñuy ñaan autorités yi nu gën a jàpp ci wàllum santé mi fii ci Sénégal ndax réew yu bëri sax léegi fayatun dara kon ñun noo ngi ñaan autorités yi nu taxaw ci moo tax waa marché Ndoumbé Diop jub daal di ñëw taxaw ànd ak suñu waa ji baax ji dem ca directeur hôpital wax mu am ci mbégte ak kontaante nu ànd di liggéey ensemble chaque fin de mois waa marché Ndoumbé Diop askan wi di dajale seen dërëm ak seen i ñaar dërëm nu mu toll nu daal di ñëw ndax malade mënut a xaar malade du lu ñu xaar nu mu toll rek dañuy dem rek daal di ko ànd ak Samb mi nga xam moom la directeur bi booleel nu dem jàppale ko malade yi nga xam ne noo am jafe-jafe seen wàllum faj loolu moo waral mbir mi waaw bu loolu weesoo tamit noo ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne yaa ngi ciy def seen dërëm comme ni ko sama yaay ji waxee lu waaye def rek sa bopp nga ko defal yàlla moo la koy fay kon noo ngi tàllal loxo waa Njaaréem di tàllal loxo waa diaspora bi bu baax a baax nu gën a yokk seen loxo xam ni Sénégal wàllum santé daf fee sooxe trop kon noo ngi ñaan autorités yi ñu jublu si santé bi am réew bala ngaa mën a def dara santé nga war a njëkkee ndax santé moom soo ko amul doo mën a def dara yow mi jiite réew mi sax soo amul santé doo mën a def dara kon am santé moom nga war a njëkkee soo ko mën a defaat li ngay def kon noo ngi ci woo ñëpp waaw di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah